maanaam dañ koy tooyal ba pare gas ko fu tooy denc ko fa lu yàgg mais loolu itam processus la boo xam ne lan bëgg dénk yu mel ni su paree dañuy mel waaye même misaal laa ci jox ci baykat yi ab gopp mooy bant biy jàpp ci ëllëer bi danañ ko def li ñuy wax rewtu mooy topp reenu garab da nga koy topp ba am longueur bi nga soxla nga dagg ko waaye mën naa bañ a jub koj dafa am nuñ koy defee dañ koy fudd ba mu jub koj ñu am fu ñu ko kepp lu yàgg ba nga xam ne jub googu ca lay continuer ñu doog koo mën a we def ko ci ëllëer yooyu dama bëgg wax ne jëmmi tarbiya wala éducation lépp a ko soxla moo tax nga doon dégg waykatu wolof ba lu mu waxoon garab su demee bay ndaw jubbantil mu wéy te jub bu dee mag ba am kàttan balaa jub nga damm ko gone mu ne bu demee bay ndaw jubbantil te woon ko jub saxal ko ci ay teggin ak ab yar mu màgge ko boobu dafay def benn rapprochement day nuróole diggante doomu aadama ji ak bant bi kon li ma bëggoon wax rek mooy defar mu te ñàkk société yi communauté yi yu mu manti doon bi yàlla bindee doomu aadama ba léegi ñu ngi jéem a defar nañ ñëw nag ci lislaam suñu waxee tarbiya moom ci lislaam dafay lu am solo lu ko waral mooy suñu boroom subhanahu wa taala moo ko wax ak danger bi nekk ci bakkan ak li ma lore doomu aadama fa amma man taxa wa athara alxayata addunya fa inna aljahim hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa an il-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa gis nga nafs la jëfandikoo fii moo tax lislaam di jëfandikoo ñett nafs an-nafs al-ammaara bi suu koo xam ne moom bakkanam ci ab safaan rek la koy jëmee ak boo xam ne nag al-lawaama la léeg-léeg bakkanam mbaam xelam dana ko yedd ak boo xam ne nag day mujj doon mutma'inna ndax yar nañ ko yarin woo xam ne miin na jaamu yàlla yi xolam nangu na ko xelam xam na xikam maanaam sagesse bi nekk ci yooyu ak àtte yi lu tax yàlla def ko léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon kullu naasi yaxdu wa yaruux dafa wax ne fa baa'i'un nafsahu fa muubiquha aw mu'tiquha nit ñi ñaar lañ suñu xëyee kii luy goreel bakkanam ci la nekk kii ci lu koy jaay ci la nekk waxaat alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt comme que nag ruux googu mooy defar doomu aadama sëñ Tuubaa bi jantam fenkee la mu njëkk a lijjanti ginnaaw bi ko yàlla mayee xam-xam ak aptitude yi mu jaddid war a am mu wër réew yi wër boroom xam-xam yi jàng téere yi defaru ba pare dafa xool société bi moom ba mu defee diagnostic li mu xool dana ñii dañoo am problème ci jëfe ndigali yàlla yi amuñu problème mu xam-xam mu seetluwaat ne problème bi ñu am ci jëfe xam-xam yi seen bakkan lañ topp moo tax mu woote tarbiya bi mu wootee tarbiya itam am na ñu koy wax dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko rabbi yaral sa gaa yi nu mu leen di yare mooy bil himma loolu xëy na waxtu wi duñu ko may kon dama bëgg wax ne tarbiya gi ñuy waxtaane loolu mooy cosaanu yoonu murit kon ba muy woote ca Mbàkke Kajoor ja am na ñu naan yoonu murit kañ la commencé waaye tarbiya moom ca Mbàkke Kajoor la commencé loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci léegi nag tarbiya googu itam moom lañ mujj xamee yoonu murit ba jàppe ko muy yoonu tarbiya bari na ay tur ci wolof danañ ko wax muritu ñeen di ko wax laxasaayu ñeen di wax wut yàlla ñeen di wax tarbiyawu ñeen di wax sàkku ngërëm yu baree bari danañ ko wax waaye li ci am solo mooy lan finalité bi lan lañ jublu ci yar bi ndax foofu mooy dëgg-dëgg mbir yi da ngay xool ñu baree bari ci chroniqueurs yi ci yoonu murit ñi ci waxtaan seetlu naa ne jafe-jafe bi ñu am dañuy jaawale diggante mécanisme yi ñu jëfandikoo ngir defar nit ak final yenn ci mécanisme yi ñu miin suñ ko fa gisut dañuy yaakaar ne lii du tarbiya pourtant sëriñ bi
étape yi mu jaar mën naa cee tudd ñetti étape ñeent sax yoo xam ne nam daa tarbiya day wuute te li ko waral mooy li sëñ bi doon tudd léegi sëñ Saam environnement bi moo soppi maanaam fi nga xam ne ab àll la Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol Daaru Salaam Tuuba ak xëy na Ceyeen ak tuuti ci Mbàkke Baar yi ndax Mbàkke Baar dafa xat foofa bay yett ay gayet fetañ xeet yu mel noonu lañ daa def ñooñu kenn mënut a wax ne kenn tarbiyewu leen gànnaar ja maanaam désert la ba yeneen mécanisme la sëñ bi doon jëfandikoo ñaari am njàng ci ëpp ay jàng ak xeet yu mel noonu nga ñëw ci fu demee ne njaareem mu doon beneen environnement boo xam ne soppiku na ndax lii moom dëkkub taax la sëñ Xaadim dund ne lu mel noonu démb ci ab conférence am moo tax duñ fa guddal li ma bëgg a jublu mooy mécanisme yi léeg-léeg am na ñoo xam ne moom la ñuy jaawale ak finalité bi maanaam lan lañ jublu dañuy yar nit dañuy ki doomu aadama kon lan mooy tarbiya mooy defar léegi nag jaawale gi ñuy jaawale ci diggante jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo ak jubluwaay bi moo tax da ngay dégg ñu naan sëñ bi maanaam ñaari génération la tarbiya ba mu duggee Tuubaa jëm Mbàkke Baari ci la tarbiya jeex déedéet su waa da ngay am jafe-jafe mën naa la tudd ay génération yu baree bari commencé ko ci ñoom sëñ Adama Gueye ñoom sëñ Ablaye Diaw ñu mel noonu nga xam ne ca Mbàkke Kajoor la ñu woon ngay wàcc di wàcc ba ñëw ci génération ñoom sëñ Bay Jaxate ñoom sëñ Maxtaar Bintaloo ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha ay ñoom sëñ Fallou sëñ Amar Fall Mbàkke ginnaaw bi nga wàccaat ci ñoom sëñ Bachirou ñii ba wàcc ci gone yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëriñ bi ñooñu sëñ Ablaye Touré sëñ Ibnu Amar ñoom sëñ Cheikh Fall Xataaba nga xam ne ay ndaw lañu woon te ñu ngi ci biir kër gi ñooñu fa ñu yaroo mooy biir njaareen moo tax da ngay gis ne am na ñoo xam ne ay menuisier lañu woon ñenn ñi ay tëgg lañu woon comme loolu ñu doon tudd kon loolu lu jar a bàyyi xel la ana la ci am solo mooy ñu mën a pérenniser maanaam ñu mën a saxal tarbiya mënoo fixer ay mécanisme yoo xam ne jamonoo ko indi nga ne nii rek la ñuy defee maanaam jàpp ne ki tarbiya wu fan la war a nekk mooy ci àll ba len la war a jàpp mooy ab machine mbaa ab gopp fenn la war a dëkk ci néegi ñax déedéet loolu du tarbiya loolu dafay li ñuy wax mulaabasaat la condition ya ñuy tarbiya wu la waaye ñene woon ca daaray kaamil ja am na ñoo xam ne diggante jàng ak jàngale seen tarbiya fa la nekkoon bari na lool xëy na waxtu yi du nu may nu tudd ko léegi nag jubluwaay bi mooy lan jubluwaay bi mooy defar sëriñ bi soo gisee ci xasida gu demee ne taxmiis tuxfatul awwaa fii taxmiisi astaghfirullah daanaka da ciy tënk maanaam lan moo tax ñuy tarbiya ak gàkk-gàkk ak feebari xol yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama mathalan nafsi taquudu xijaaya dahra kal farasi axdu uxaawilu jama almaali daa rathai axlaytu anfaasa nafsi leyla fi lgalasi xeet yu mel noonu maanaam bakkan tayal bëgg wërsëg bëgg daraja dajale te da joxe yu mel noonu yu bare bare da ko cee dajale nga xam ne soo ko seetee ba ci biir mooy gaafu société mooy gaafu bakkan mooy li nga xam ne mooy tee nit ki nangul yàlla te làggil ay cëram ci jaamu yàlla mën a def lu koy jariñ fii ci àdduna ak ñi mu àndal kon loolu moom laa doon bëgg a leeral foofu bi ci des mooy yar gi ñuy wax di ko yar ndax ruux gi lañuy yar ndax xol bi lañuy yar ndax xel bi lañuy yar loolu coow lu bare bare la ci diggante suufiyanke yi ak ndax alqalbu bii firi xol mook ar ruux ñoo bokk wala bokkuñu soo gisee imam Ghazali ci Ma'aarijul Quds ina ci wax ju bari sëñ Tuubaa ci silku jawahir diwaan bi dañ ci gis lu muy firi yoo xam ne ginnaaw bi dafa mel daf ko bàyyi daal xanaa li mu ci wax mooy diggante ruux ak rawxaan la mu leen wuutale waaye dafa am question yoo xam ne dafa amul daanaka benn impact pratiquement ci dundug nit ñi maanaam théorie la gën a doon sëñ bi daa wax naan loolu moom du ma ci def ji daal maa du ma ci épilogué yooyu moom jot ki mooy maqaamaat yeeg diggante zawqoog xam nga ismullahi al azam mu ne yooyu du ma ci sori waaye ana ci lan la sori lam doon def nu mu ko doon defee
damay bañ a jël sa waxtu dese naa ñetti minutes maanaam ay principe yoo xam ne ci la doon liggéeyee ci la doon tarbiya yooyu laay tudd fii bu ci njëkk mooy dafay saxal tawxiid wéetal yàlla ci xolub doomu aadama wéetal yàlla saxal ko ci xolub doomu aadama lu mu waxoon inna aala almaqaamaati fi hada zamani mooy lan iskaanu tawxiidi fi l qalb ñaareel bi fexe ba làggal cër yi ci jaamu yàlla moo xam farata la diggante farata ak naafila xaali ma jaxati kale lu mu waxoon waa kër Sëñ Tuubaa yi wa ma axaru l awqaata naflan wala farda ñetteel bi mooy lu ñuy def nag ñu jéem koo teg ci sunna ñeenteel bi teg ko ci himma mooy pëseef te moom mooy ràññee lu baree bari waxoon na ko sëñ Modou Moustapha laa tansa niyatan la daa kulli layaat looy def lu mu tuuti tuuti bul fàtte yéene jë ko war a lal fa innaha tajlubu afdala ayaat ñeenteel bi laa waxoon wala lii dana ma tardé sëñ bi waaye ñeenteel ba juróomeel ba mooy doxale wala boog def ci luy benn lay jullit ñi ak fonkal leen seeni kilifa sëñ Thierno kan waxoon na ma ne sëñ xaw su baayam sëñ Tuubaa mos na leen a wax booba sëñ mën dumbi xabaan ma nga fa mbaa du ngeen ne maay seenub sëriñ ba ngeen ñàkk ci kudul man ak paal nee na ñu ne tekk mu ne bu leen ko def kuy tukki ci nekk ci manding fu sedd da ngay def taal boo jaar nga jaaru fa ba liwi ko doo ko jàll juróom-benneel ba mooy tolérance ak nit ak sàmm teggi àqam sëñ sàmm bu si tudd na fi wa raay fi kulli xaqin xaqa man xalaqa juróom-ñaareel ba mooy nag maanaam fu mu toll di kër yi te la muy def muy am njariñ ci àdduna mbaa ci àllaaxira juróom-ñetteel ba mooy muy dundal waxtu yi ci topp yàlla yi moom wax na ko argabul ashyaa yi lil amwaati gis nga li wax sañ ma numbe laa tuhmilil awqaata yabna al ammi fukkeel ba mooy la ñuy def nañ koy man sëñ bi nag foofu la gënoon yéemee ca lam daa deflu day seet na mu gën a rafete mu leen cay soññi da ngay xool néegéñ ko daa takkal ak yépp danaa ci tuddi tuuti sama baay damaa nettali ne baayam moo ne ko bis sëñ Tuubaa da koy laaj ne ko Ahmadu sa baay kañ na la woon la fi ñëwati nee na mu koy jëm prononcé ne ko Soobaan sëñ Tuubaa ne ko déedéet Soobaan am ñës la Chaabaan la ñuy wax xam nga kuy corrigé nit ba ci nan lay taju maanaam baat yi ni ñu koy jëfandikoo kon jëfe gi taxul mooy wax sëñ bi bu neen la ko daa tax banque tànkam sëñ Tuubaa da ko mas a romb mu tàllal tànk yi mu ne ko Habibu bankal say tànk kon fukkeel beeg benn mooy dundal suuf si loolu gis nañ ko ci fañ mës a dëkk ak itam di fa def lu am njariñ fukkeel baag ñaar mooy jéem a am autosuffisance ci wàll yépp jéem nag laa wax fukkeel baag ñett mooy jàmm ak nag alaaqa yi la ñu séq fukkeel ba ak ñett nag mooy lu ñuy def lu nekk ñu cay jiital ginnaaw ba ñu sababloo ñu ñaan yàlla bu ci mujj fukkeel baag ñeent la yaakaar naa mooy ñu am seen identité bopp boo xam ne effacé leen du yomb dañ mën a jariñ ñeneen noo ngi jéglu baax saña bo mel na yóbbu na quelques secondes jërëjëf macha allah jërëjëf sëriñ Mbàkke am na solo wax